kon buntu boobu di harfu saal al muhjama muy jeex na muy del ju tooy ji nga xam ne dañ koo tomb su ko defee nag tabaarakallahu indi na ci fanweeri tur ak juróom-ñett yoo xam ne yëpp xaas la ci yonent bi ci nag alaxira dafay jëlaat buntu bii di harfu ra'i mooy bépp tur yonent boo xamee ne ci raa la tàmbalee rek su ko defee nag ba buntu ba jeex noonu la koy toppalantee saa bu tuddee Muhammad indi wenn tur woo xam ne raa ci lay tàmbalee lépp di wane daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur yëpp day wane rek kaweeg yonent bi man silam fa yàlla ak wàccuwaayam mu ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad arradix mooy aji nampu ja ca ween yu sell ya wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp okur yàlla nga doole nekkal bi jaay ci darjam saamix di aji dégg di maxnaa di aji nangu li jami tadruhim mboolem samay toroxlu mu ne yow yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur ya Muhammadin radiya tabaarakallahu ku ne xam ne sëriñ bi dana ko tuddee tur yu bari boo demee ci xasida yi muy tënkee rabiul aaxiri wala rabiul awal buy tatagal weer yi sax loolu la koy wax da nga dégg mu naan ko maa ngi lay yaatal yow mi nga xamee ne al murdi al mahbubi sil mafaxiri yow yaay ki nampal yonent bi nga xamee ne di max naa maanaam ci sa biir ci lañ nampale yonent bi nga xam ne mooy ku ñu sopp ki mooy ki nga xam ne lépp lu nit di am di ko tiitaroo am na ko ba noppi jékki ci te daf cay jublu rek di sant yàlla waaye di ko tiitaroo lépp lu nit di am keroog bi mu juddoo rek la ko am te taxul mu puukareew ca waaye gis nga ba tey tabaarakallahu araadix bu ko sëriñ bi waxee mooy ween yam nampu ween yu sell lañ ween lañ yoo xamee ne seeni borom daawuñ mooy yàlla daawuñ lekk lu xaraam daawuñ lekk luñ sib daawuñ lekk yooyu yëpp ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko nampal ci ay ween yoo xamee ne seeni borom lañuy lekk lewut wala dañuy lekk lu lënt wala lañuy lekk lu xaraam déer yàlla du def loolu moo tax nag boo xoolee sax tabaarakallahu ndigi ñi ko yàlla tànnal muy ay ndigal maam kenn mosut cee jëf-jëfi njaalo waaye jël si rek boo ñëwee ba ci ki nga xamee ne ci la leer gi génnee muy Abdullahi gis nga tur wi Abdullahi mooy jaamab yàlla kon gis nga tur way jur góor wi ñu ko tànnal muy tur wu sell la te Abdullahi moomu benn doom rek la am muy yonent bi te balaa yonent bi di gane jamono fekk na mu faatu loolu yi ki mag yàlla ndax su fekkoon Abdullahi daf fiy nekk ba amaatoon yeneen doom yoo xam ne dañoo bokk ak yonent bi ndey ak baay konoon mën nañu doon ay anbiyaawu même buñ doon sax ay rusul mën nañu doon ay anbiyaawu te anbiyaawu yi dakk na yonent yi dakk na ki war a indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ci mbindeef yëpp kooku kenn rek la mën a jur mooy ki gën ci mbindeef mëntu jur keneen moo tax bi mu ko ëmbi itam tabaarakallahu moom sayyidatuna Aminata radiyallahu anha ci la way juru góoru yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Abdullahi ci la génn àdduna waaye gis nga tur way juru jigéen wi ko yàlla tànnal muy Aminatu bintu Wahbin Amina mi ngi bàyyi ko ci al amnu guy firi sécurité kon yàlla amul benn jigéen wiri fi ne jigéen yépp amul benn jigéen joo xamee ne wuulu na ko ci leer gii mu far dénku kan Amina nga xam ne dana porté ci leer gi du ko siwal yépp tabaarakallahu ba kere leer gi di yegsi borom xam-xam yi dëppoo nañ ne moom naqiyatat maanaam naqiyat min sa'iri tuhami dañ koo seetal ci lépp li ñuy tuumaale jigéen ndax yàlla moom la wóolu ba dénk ko leer gi te mooy tekki al amnu rek mooy ku ñu wóolu gi yàlla bu ko wóolu nag ba dénk ko leer gi tabaarakallahu gis nga la ci xew yépp ci biir ëmb ba kenn mënu koo nettali waaye daal kon gis nga turu sell wob di Aminatu dañ koo musal dañ koo setal ci lépp lu ñuy tuumaali jigéen kon gis nga wuy jur wu jigéen wu ko indi rek dafa set wicc waaye boo demee ca ña ko nampal ba tey noonu la mel boo demee ci ahlu siira ku demee ne Alimatu Saxdiya ak ñeneen ñu mel ñoom ña nga cee werante ndax ay jullit lañu woon ndax duggoon nañ ci lislaam waaye loolu yëpp ñàkk xam dong la même su fekkoon ne sax jamono ji ñu koy nampal lislaam amut wala lislaam nekkut fi
daan nañu jëf-jëfi lislaam yàlla daan na leen inkiwal ñiy jëf-jëf ju baax boo jëlee ku mel ni Suwaybatu nàmpal na ko ta jaamab Abi Lahab loon Abi Lahab di bàyyi tax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Suwaybatu moom sax kerek bi yonent bi ganee jamono jaam boobu nga xam ne mooy Suwaybatu dafa dem ci Abi Lahab ndax arab yi dañoo bëggoon doom ju góor lool bam ko xibaaree na ko Aminatu kat sa mbokk mi di Abdullahi doom jum fi bàyyoon Aminatu ëmb ko mucc na am góor mu bég lool ba ne ko goreel naa la gis nga moo tax foo la borom xam-xam yi jëlee ne guddik altine gune lum nekk ca safara ci bég gëm bégoon ci juddug yonent bi rek ba goreel ci jaamam boobu di Suwaybatu guddik altine gune dañ koy falal mbugalam ci safara dañ koy génnee ci safara di ko balalal soow ak meew muy naan am ñu ne guddik gàmm gune am ñu ne guddik altine gune rek fu mu del see rek dañ ko def noonu te benn mbégte rek kon ana ñi nga xam ne dañuy wax ne gàmmu bi daax la Abi Lahab de moom defe naa ne tabaarakallaahu ku ko laajoon ndax gàmmu bi daax la danaan da leen gàmm waaye bis bu ne da leen gàmm kon gis nga Suwaybatu mu ngi bàyyi ko ci sawaaba guy firi yool waaye xoolal Halimatu Saxdiya mi ko nampal ba tey Halimatu Saxdiya mi ngi bàyyi ko ci hilmu guy tekki ku lewet kon yàlla li ma la bëgg wax rek mooy jaaral na ko ci ndigal way jur yu sell waaye way jur yi nga xam ne moom la wóolu ngir mu indi yonent bi ceedu na mooy Amina gis nga tur wa waaye itam gis nga itam kim ko jaarale mu namp mooy Suwaybatu te Suwaybatu boo ko jëloon rek li muy firi ci arab mooy yool wala nga ne soow mu sell wala mooy yool rek waaye Halimatu Saxdiya mi bàyyi ko ci hilmu guy tekki ku lewet kon yonent bi ñii la ko yàlla jaarale muy namp ci ñoom te ñoom ñëpp amul kenn ku ci jëfandikoo lu lënt wala lu xaram wala loo xam ne ak sobe la ñoom ñëpp ñu sell lañ te seen ñaq la ñuy dundee loolu dana ci firndeel ndax arab yi ku ne xam na ne buñ amaan doom tabaarakallahu dañ ko daan yóbbu ci àll bi ndax lu mel ni Makka day tàng te itam ñi fi faral di juddoo di fa nampé di naan ca ndox ma ñaareel lu ñuy wax fasaaxa mën na leen di bañ a dal te ndox ma itam xëy na mën naa bañ a neex na war a neexee su ko defee nag képp ku ci yoraan doom kooku yursuloona atfaaluhum ilal murdiaati fil baadiya li irdaa'ihim nasara dañ leen di yóbbu ca ña nga xamee ne seen métier mooy di nampal ñi di leen fay ndax li annal baadiyata waxtuha kaanat ba'idatun anil amraadi àll ba waxtu woowee ku fi mosaana namp rek lépp loo xam ne xëyti tawat yu bon yàlla mën na la ciy musal waaye wa kaanat maxruufatun bi tiibil hawaayi xamoon nañ ne ba tey àll bi ñi fiy nampoo mooy jaawa ji dafa teey lool waaye waxu soobatil maa yi lu ñuy wax ndox mu neex itam fii la ëppee fii la dàqee waaye nag noonu gisoon nañ ne wa salaamatu luqati mooy ñaareel ñi fi faral di nampee dañuy fasaaxa seen seen lamañ day seet wi ci dañuy teel a mën a wax su ko defee loolu nag moo waraloon fa kaanoo yuridoona an yansu atfaaluhum fii bi'ati sahiya ku ci amaan doom rek su ko defee nga yëg ko jigéen ñi nga xam ne dañuy nampal ba noppi nag te nekk ci àll ba waaye nag ñoom daan nañ ñëw waxtu wu ne ku ci ñàkk loo nampal rek da ngay ñëw ci arab yi di xool ba xam da nga amam wala doo am. waaye ci ki mag yàlla ku ne xam ne ne biñ bàyyi ko ca seen réew ñëw Makka Halimatu Saxdiya ak ñam àndutoon ci ay nit ñëpp kenn ku nekk bi nga ñëwee ne li la tax a jóg ba indi la Makka mooy da ngay wut koo nampal ñi lay fay. bañ ñëwee nag yàlla dogal na ne yonent bi comme teel lay ñàkk way juru góor lool ndax ba muy gane jamono fekk na way juru góor faatu na bu yàgg way juru wu jigéen ku ñàkk la su ko defee nag ña bàyyi ko woon ca àll ya ba ñëwee nag di xool ku ñuy nampal bu ñëwee kenn ku ne boo tiimee yonent bi na laaj ana baayam ñi ne baayam faatu na kii njirim la nga dal di dëddu nag lu may defee njirim ci nampal ko ñi di ko defantu noonu kenn ku ne boo demee ci sa morom rek ñu ne la kii kat baayam a ngi dund yaayam a ngi dund am na alal am na nangam nga ne waaw man kay kii lay jël fekk booba gis nga sayyidatuna Halimatu Saxdiya mbaam la waroon wax nañ ne mu màggat ba muy ñëw ndax daañ nañ leen war lu mel ni ay gëlëm ak yeneen waruwaay waaye moom yàlla dogal na le keroog ba muy ñëw sa mbaam la waroon mbaam mi wax nañ dafa tardé fekk na gaay yëpp doom yëpp jël nañ leen ba mu des benn doom rek ba mu ñëwee ñu wax lu nekk ci doom yi te li nekk ci yonent bi kuñ ko waxoon ci jamono ji mooy dang naan doom jur kay dafa gaaf man duma ko nampal nag ngay nampale doom joo xam ne way juróom génn nu bu yàgg te yaay amul dara mu ne kon daal bàyyi ma def tànt saas rek jël ko dem
xisa bu gudd la waaye itam gis nga ba mu ko jëlee di dem mbaam mi ba muy ñëw wax nañ ne dafa yéex woos lapp lool waaye ba muy ñibbi dafa gaaw di daw ba roppi sax ñam àndutoon yoroor waaye te ñoo ko jiitoon ba mu demee ci dëkk ba nag dëkk ba commencé naat fu mu jaar waaw ñu ne waaw kii moom fan la jëlee parfum ndax ki mu warale ci kaw mbaam mi nii fu mu jaar rek dëkk baa ngi gilli xeet gu neex gi lool moom ab sàmm amoon na nag am ay jur yoo xamee ne dañoo loofoon seen dëkk bu yëpp bekkoor waaye ba mu fa dugalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi gis dëkk bi commencé naat lool jur ga yëpp suur bari meew lool tabaarakallahu te loolu yëpp mi ngi ci jël gi nga xam ne moom la jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ngir di ko nampal ba bu yonent ñaqaan sax danaan fomp ñaq wi di ko dugal ci butéel mu doon los ko lañ ndax fu mu jaar rek dañ naan ko waaw yow fan nga jëlee parfum yu neex yi mu ne leen wallaay aw ma parfum kanaa ki ma yor de moom la yàlla bindee noonu yonent sallallahu alayhi wasallam te ñoom ñëpp nag dañ ko doon daw di ko seexlu kon Amina nampal na ko ñii ne ñetti fan la ko nampal ñii ne juróom-ñaari fan Suwaybatu nampal na ko waaye Halimatu Saadiya nag foofu la nekk ba fer dégg nga kon kooku mooy araadix mooy aji namp ca weenu sell ya araadix mooy aji namp ca weenu sell ya wasallam yàlla nga salma ali ci ma waala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yi bokkut yàlla nga doolee nekkal bi jaay ci darjam saamix di aji nangu di jami xata duru yi mbooleen samay toroxlu yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji namp ca weeni sell ya yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp yàlla nga doolee nekkal ci darajam di nangu mbooleen samay toroxlu ndax toroxlu dafa métti toroxlu mooy koo xam ne waxtu ne day tàllal loxoom di ñaan yàlla di naafele di jàng alquran di digganteeg boromam foo ko fekk ci guddi loolu mooy tadoro xam nga loolu métti na rawatina ngay wéetal yàlla mi nga xam ne mënoo gis jëmm ji ca dëgg-dëgg tabaarakallahu loolu métti na mu ne ko yàlla kon nang ma nangul ci dara yonent mboolem sama toroxlu booy xool baatam raadix rek mooy aji namp ku ne rek ku suufi nga parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne bu la nettalee keroog ba nga juddoo man nga koo saaga wala man nga ko def lu ne ndax lim xam ci yow yëpp mooy dañuy wax ne ku fekkee sa judd rek xam na ci yow lu bari kon am na koo xam ne mi ngi dund ak yow bu la waxoon maanaam yow sa waxtu ndaw ak ba nga juddoo kooku da nga xam ne nit du dara moo tax ñi koy tuddee kii namp ñi koy tuddee araadix mooy aji namp ji mooy ku suufee gi mooy ku torox ci ron nit ñëpp. kon nag yonentoo ngoog yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji namp ca weeni sellee rek nga koy firee yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma doolee nekkal doon kuy dégg sama ñaan ci darja yonent bi yàlla nag ma doolee nekkal ci darja yonent bi doon kuy dégg mboolem sama toroxlu mooy ñaan allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy Muhammad araadi mooy aji gërëm ja wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak sahabam yëpp wasfi yàlla nga saafara bi jaayi ci darajaam jami'a amradi mboolem samay tawat yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam yi lañ ko daan wooye muy araadi muy aji gërëm ja buñ ne araadi ci yonent bi alquran koy nettali kooku mooy wa huwa alqaanihu bima ahta aqsuhu moo tax ibnu Dihya dellu wax ne mooy wala sawfa yu'tika rabbuka rek fa tarda aji gërëm ji mooy koo xamee ne li ko yàlla jox rek la soxla waaye lu ko yàlla joxul soxlul ko mooy ku doylu ci li nga xam ne yàlla jox na ko yàlla na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda goog nag ci la raadi gi bay ko yàlla dana ko bu yawmal qiyaame xawees nañ lay jox yow sayyiduna Muhammad ba nga gërëm te yonent bi gërëmam mi ngi aajo rek yërmandem fi mu ëppee mooy yawmal qiyaam daal mu dox diggante aw xeetam ak safara ba duñ fa tàbbi kon loolu moo tax ay ji borom xam-xam yi ne bokk na ci ay yi ëpp yaakaar ci alquran ak qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim ci wax gi ko yàlla wax na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa yow yonent bi xawees nañ lay jox bëgg a gërëm bu yawmal qiyaamee te gërëm ak yonent bi mi ngi aju rek bu sañoon xeetam yëpp tàbbi aljana wali safara kon araadi daal mooy wax wa alqaanihu bima a'ta aqsu ñu koy ibnu Dihya firee mooy koo xamee ne dafa doylu ci lu ko yàlla jox mooy soxlaalut leneen bëggut leneen lu ko yàlla jox. naka noonu muslim nettali na ko ak ku dul moom ne yonent bi dafa jàng waxi Ibrahima ji te mooy rabbi innahunna adlalna kasiran mina naasi faman tabi'ani fa innahu minni
yow yàlla kat xërëm yi kat réeral nañ ñu bari ci nit ñi képp koo xamee ne topp na ma rek mi ngi bokk ci man waaye ku ma topp rek mooy bokkut ci man. ba tey mu jàngaat wax Iisaa ji in tu'azzibhum fa innahum ibaaduka. Iisaa bu yomal qiyaama day wax ci kanam boromam ne jaam ñaa ngi ni yàlla moom bu la neexee mbugal leen say jaam lañ bu la neexee jéggal leen. su ko defee nag nee na fa rafa'a yadayhi mu yëkkati ñaari loxom ne allahumma ummati wa baka ne yow yàlla nga yërëm sama xeer yi di jooy rek. fa qaala allahu ya jibrilu ishab ila muhammadin fa qul inaa sa nurdika fi ummatika wala nasuuka. yàlla dégg na jooy yonent bi gis na ko waaye dafay yónni jibril na ko demal ci yonent bi na ko ñun yàlla gis nañ ko te danañ ko gërëmloo ci aw xeetam te duñ ko naqaral. kon gis nga aaya ji aaya ju am yaakaar la te mooy wala safu yuutika rabbuka fa tardaa tabaarakallahu. kon gis nga ni mu wutee yeneen yonent ya Iisaa dana in tu'azzibhum fa innahum ibaaduka foofu dañuy wax ne dafa daw responsabilité dafa jébbal responsabilité yëpp borom responsabilité yi muy yàlla. yonent bi nag moom dafa dox digganteem aw xeetam dafa dox seen digganteeg safara. kon kenn du Seydina Muhammad kooku mooy aradi mooy aji gërëm ji lu ko yàlla jox rek ak lu ko yàlla def rek tabaarakallahu kooku doylu na ca gërëm na ko. yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam yi sëlmal ci ñoom. yàlla na nga saafara ci darja yonent bi mboolem samay tawat. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. ar-raqib mooy aji xemam ja. wa salim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. waab yàlla na nga maye lii ñeel bi jaay ci darajam jami al maraqibi mboolem samay xemam teef ci yor nag alaxira ma taysirin waaye ànd ko defal ma ci taysir muy yomb yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya daan nañ ko Muhammadini raqib. ba tey loolu dafa bokk ci tur yi nga xam ne alquran dana ko melalee te alquran li mu melalee yonent bi yëpp ci tur yonent bi ci la bokk. ar-raqib kooku tabarakallahu ismu fa'il la gu tukkee ci raqiba ilayhi mooy tekk rek ibtaxil ak tadaro mooy koo xam ne foo ko fekk xemam téefam yëpp mooy wàcce boppam ak toroxlul yàlla. moom la ko yàlla waxoon na ko dégg nga fa isa faraqta fansab wa ila rabbika farqab sa jëmm ji bul di ko naflaayal mukk na ngay sonnee ci jaamu yàlla waaye foo jullee ba noppi na ngay toroxlul di dellu ci yàlla. sëñ bi ne wal jismu muntasibun fil fardi wa sunani ca xataaba nee na jëmm gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaram wi mostu naflaay waxtu woo ko fekk rek mi ngi toroxlu jëm ci yàlla te nag ci farata yi ak sunu yi. moo tax Abdullah ibn Mas'ud ne fajhal raqabatuka ilayhi doona min siwaaxu min xalqihi irqab ilayhi wasalhu xaajatuka dégg nga mooy na ngay toroxlu di jëm ci yàlla wan gannaaw ku dul yàlla ci mbindeef yi kon yàlla rek la ñuy toroxlul jëm ci yàlla su ko defee nga laaj ko sa xaajo loolu la wax yonent bi ila rabbika farqab Abdullah ibn Mas'ud nee na mooy toroxlul jëm ci yàlla boo amee xaajo bu ko laaj kenn ku dul yàlla laaj ko yàlla dong. toroxlu gi xemem gi mooy kan mooy raaxiban mina naari waaye raqiban fil janna mooy ko xam ne foo ko fekk li koy bijji di ko jëmee aljana rek lay xemam waaye itam dafay tiit dafay ragal lépp lu ko mën a bijji rek yóbbu ko safara kooku mooy ar-raaxibi mooy aji xemem ji lépp lu ko xam ne mën na koo bijji yóbbu ko aljana waaye nag ak aw xeetam yëpp waaye itam day tiit ci lépp lu koy bijji yóbbu ko safara ak aw xeetam da cay tiit. kooku la ñuy wax ar-raqib kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. ar-raqib mooy aji xemam ci lépp lu koy bijji di ko yóbbu aljana di aji tiit ci lépp lu koy bijji di ko yóbbu safara pour man koo sëri. wasalim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp waab yàlla na nga mayee lii ñalom bi jaay ci darjaam jami al maraqib yi mboolem xemam teef yëpp maa tey si di ànd koog yomb yàlla nga may ci darja yonent bi mboolem li may xemam ci nag àllaaxira waaye defal ma ci taysiir ndax xemam moom xamees na ko nit mën naa xemam lu dul am waaye yàlla bu la mayee sa xemam te fii te may goo xam ne dafay jàppandi mooy doo ci sonn te da nga ci am tawfiix. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sa li yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad ar-rafiq mooy aji yëkkatiku daraja ba féete kaw ñëpp. wasalim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wakun yàlla nga doolee nekkale bi jaay ci darjam
xanniya dégg nga mu daafix di aji joñal di aji difaandaral xanniya walis ma fii daarin ëdduna kalaaxira yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yañ ko daan wooye mooy Muhammadin Rafi'a yonent bi daan nañ ko wax Muhammadin Rafi'a ñi ne Rafi'a ci yonent bi te Rafi'a ba tey wa huwa min asma'ihi ta'ala waaye ci yonent bi mooy allasi rafa'a bi qadra ummati mooy ki yëkkati darajaay aw xeetam waaye wasarafoo bi tiba'i millati moo leen di teral ci topp gi nga xam ne ñoom aw xeetam moom lañ topp diinam kon ci yonent bi mooy ki nga xam ne yarfa'ul mu'minina bil ishaadi wa yuxfidul kaafirina bil ib'aadi mooy ki yëkkati way gëm ñi ko gëm yóbbu leen ci ak texe waaye ñi nga xam ne dañ ko weddi moo leen di sëril aljana ak wépp yoon wu jëm aljana moo leen di suufeel maanaam ci ak sëril leen kon arafiyon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji yëkkati ku daraja waaye itam darajaw xeetam moo leen yëkkati ci topp gi nga xam ne moom lañ topp diinaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax man yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji yëkkati ku ji waaye darajaay xeetam ba tey moo leen di yëkkati ci topp gi ñu topp diinaam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahaaba mi sëlmal ci moom waaye yàlla nag ma doole nekkal doon ku may difaandaral aduna ak alaxira ci daraja yonent bi wakun yàlla nga doole nekkal bi jaay ci daraja yonent bi mu daafi di aji joñal mooy difaandar xànniye mu walis ma fii daarin aduna ak alaxira lépp lu may naqar aduna ak alaxira daal maa ngi ñaan ci daraja yonent bi yow yàlla nag ma ko difaandaral allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad raakibil buraax mooy aji war al buraax waslim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñun ña sax bi ak saabaam yëpp otayir ni yàlla nag ma laabale bi jaay ci daraja yonent bi min kulli rasilatin ci bépp rasila muy ñaawteef jukku yu caay-caay yu suufi wa min kulli nifaax ak ci bépp naafiq sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya mooy raakibil buraax al buraax yemut ni fas waaye itam moo ëpp itam lu ñu tuddee mbaam mu ngi ci diggante mbaam daal ak mbarkel waaye jëmm la joo xam ne ju gaaw la moo yóbboon yonent bi mu rañaani xotti asmaani juróom-ñaar te sëñ bi di ko wax ci xasida yu bari sural amini mahal amini fawqal amini li lasfiya yi kon nag tukki bu ne kay tukki bu fekkee oto am na du ñàkk mu dugg ci oto ba waaye itam du ñàkk safoor ak apprenti waaye nag ba ñuy dem ca rañaan nga sëñ Tuubaa nee na Jibril moo jëloon oto bi jël si yonent bi waaye yonent bi doon dawal Jibril nekk ci gannaaw di apprenti ñi nekk ci kaw alburax sural amini maal amini fawqal amini las fiyaay kenn mosu dégg la yonent bi kenn du ko féetee kanam Jibril ci gannaaw la toogoon yonent bi toog ci kanam te xoolal de Jibril moo indi oto bi kat te yàlla ko yebal na ko demal jëli ko yonent bi moo dawal taal buraax dañuy wax ne fépp foo xam ne teg na fa ay bëtam rek foofu lay teg ay tànkam masalan fii ci Kaolack su fekkoon ne dafiy nekk bëtam mën na koo teg Ndakaaru te bu ko tegee Ndakaaru foofu lay teg ay tànkam moo tax nag benn guddi ci waxtu gàtt mu dem ci baytil maqadas bàyyi ko Makka dem baytil maqadas dem asmaan juróom-ñaar dellu si waat moo tax bi mu ko waxee waa Makka yi kenn gëmul ko te moom sax lam leen waxoon dem naa ci biir baytil maqadas ñoom ñëpp ñu weddi ko waaye Baabu Bakri ñëw itam gis nga ko mu ne damaa xamul ndax dañ koy dóoral wala leneen waaye su fekkee moo ko wax gëm naa ko yonent bi ne ko dama leen wax baytil muqaddas rek maanaam fu seen xel toll waaye sax asmaanu juróom-ñaar laa demoon Abubakar ne mu ngoog gëm naa ko ñoom ñëpp ñu gën ko weddi kon kooku mooy alburaax mooy lim waroon def lu ñuy tuddee almixraaj mooy xotti gim xotti asmaanu juróom-ñaar bàyyi ko baytil muqaddas al israa'u mooy bàyyi ko gim bàyyi ko Makka ci néeg Ummu Haani ñëw baytil maqdis su ko defee nag kooku mooy raakibil buraax boobu misaal da nga ne ab oto la mooy ko waroon ci oto boobu daal di al buraax kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad raakibil buraax mooy aji war al buraax xotti asmaani juróom-ñaar ya moog Jibril ñoo àndoon ñu war ci kaw al buraax wasallim yàlla nga salma alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp wa tarini yàlla na ma laabale bi jaay ci darajaam min kulli rasilatin ci bépp caay-caay min kulli rasilatin ci bépp jukku ju ñaaw ju suufe wa min kulli nifaaq ak ci bépp naafiq lépp luy naafiq ak ña ko def muy naafiq te loolu yëpp wax nañ suñu borom musal na ko ci ndax bara anil ilaahu min sirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin
allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad raakibil ba'ir mooy aji war li nga xamee ne mooy gëlëm ga wasalim yàlla nga salmal alayhi ci moom waa daali ak ñooñu wasama bi ak saabaam ya waxal li ni yàlla nga ma takkaayal bi jaay ci darja yonent bi fa daa ili ci ay ngëneelam yaa qadir yow yàlla mi nga xamee ne yaa di aji am kattan ji te sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya daan nañ ko wax raakibil ba'ir ngir gëlëm gam daan war kon tur woowu moom ku mel yonent yàlla Iisaa te ñu joxoon ko injiil rotoon na ci téeram ba ñi leen di xamle ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci lam daan bégalee nitam ña moo yonent bi ñëw ci gannaawam bokk na ci war waay yamuy yor muy raakibil ba'ir kon kooku huwa min asmaa'i sallallahu alayhi wasallam fil kutubi saalifa ka busaarati Iisaa bi raakibil jamal Iisaa daan na bégalee nitam ñu ne kooku day war gëlëm kon loolu tabarakallahu dana war lu mel ni mbaam dana war lu mel ni gëlëm dana war lu mel ni baxla xeet yooyu yëpp dafa bokk ci ay jumtukaayam boo demee ci waxlu si ñu ngi lay nettalil gëlëm yam yoroon seen tur ya mbaam yam yoroon baxla yam yoroon kenn ku ci nekk tabarakallahu ci ñay topp wàllu siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi mooy aji war li ñuy tuddee al ba'ir mu di ak gëlëm bokkoon na ci ay war waayam ni nga xamee ne nit noonu la yore ay oto bu ci nekk mu am nu mu tudd marqué ba am nu mu tudd gëlëm gu ci nekk ba tey noonu la meloon. arab nag lu ñuy tuddee ba'ir du ko wax lurut lu mat a war biñ ne al ba'iru ma saluha lir rukubi wal hamlu minal ibili gëlëm goo xam ne mat naa war mata sëf ay bagage dagg ali dem di tukki ñi ne gëlëm googu tudd ba'ir nu muy mel mooy wasaalika isas takmala arbaa sanawaat ñi ne bu matee ñeenti at rek mat naa war mën naa sëf bagage di traverser ay àll dem di tukki su ko defee ne ñu commencé ko wax nag jamal tudd ba'ir waaye jamal lañ koy wax dégg nga ndax ba'ir jamxo bi mooy aba'iru wala aba'iru al ba'ir jàngoo ci alquran suratul yusuf ñëw na fa ñaari yoon kon lam yakun yamliku ila ba'iran waahidan kullu naqatin aw jamalin rek moo xam naaqa gu jigéen ak wala gu góor ak yëpp ci am maanaam gëlëm gu jigéen ak gu góor fawqa arba'i sanawaat su fekkee ay atam toll na lu féetee kaw ñeenti at moo xam góor la ak jigéen kooku wa jaxasoo aba'irahum isti'dadan li safarin tawilin dañuy commencé nag mata saf bagage mata tukki waaye feek rombut loo rek du mata saf bagage di mata tukki su ko defee kon loolu la ñuy wax al ba'ir mooy lépp loo xamee ne mat naa war rek gëlëm goo xamee ne mat naa war mat nañ ci saf bagage kooku lu ñuy tuddee ba'ir yonent bi amoon na gëlëm moo tax mu ne yonent bi raakibil ba'ir moo ci aji war gëlëm ga wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp xali ni yàlla nga ma takaayalee di jaay ci darja yonent bi bi fa daa ili ci ngëneelam yaa qadir yow yàlla mi ajaam kattan ji gannaaw bëgg a jullee ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ka daan war gëlëm ga yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma takaayalee ci darja yonent bi ci ay ngëneelam loolu mooy li ñuy wax diggante rasail tabarakallahu ak fadail jàng nga ci salaatu gi rek wa tahir ni bi jaayi min kulli rasila gis nga rasila ñëw na rasila nag bu dindee ko rek fadail yi ñëw mooy li ñuy wax diggante taxliya ak taxliya raggale ba nga seet wicc duyal la sa ngëneel ba nga feesal duwal la sa bagaan ba nga feesal moom la waxoon ci mawaahibu maayi rasail muxtil fadail yonent bu dindee ci rasail yi su ko defee fadail yi doog a mën a ñëw waaye rasail ak fadail mënuñu fekkaandi ci benn barab faw benn bi day dàqu beneen bi doog a ñëw waaye ñoom ñaar moom bokkuñ dëkkuwaay mu ngi mel ne lu baax ak lu bon rek dëgg ak neen mënuñu bokk benn dëkkuwaay kon noonu la rasail ak fadail mel bu rasail dàqoon ndax rasail baaxut fadail ñëw fadail nag li nit ki soxla ci diggante ak borom kon yàlla nag ma takkaayal ci darja yonent bi yow mi ajam kattan ji li nga xam ne moo di ay ngëneelam allahumma yow sunu borom noo ngi leen ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammad turum di Muhammad raakibil jamal mooy aji war gëlëm nga wa salim yàlla nga wa ala ali ak ñoña usman bi ak saabaam yëpp wa kamil yàlla nga matala lii ñaan bi jaay ci darjaam a niyata li ma yéene wal amat ak li nga xamee ne moom lay mbébét yàlla nga julli ci yonent bi te salmal ci moom ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk di turu ya mooy raakibil jamal
moo tax buur ba nekkoon ca buuram Najaasi yu ba bi ko yonent bi bindee leetar pour mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom jàngoon na téere lu mel ni tawraat bi ko yonent bi bindee leetar ba leetar bu ñëwee pour mu gëm ko da ko seedal na ko ashadu anna busaarata Musa bi raakibil himaar ka busaarata Isa bi raakibil jamal na ko maa ngi lay seede ne yonent bi mooy ki nga xam ne mooy mbégtem Isa mooy ki Isa bigaloon nitam ña ne am na yonent bi ñëw sama gannaaw kooku bokk na ci ay warwaayam muy mbaam dégg nga kooku Musa waxoon na ko nitam ña ne yonent bi nga xam ne mooy ñëw ci mujjug jamono bokk na ci ay warwaayam mooy mbaam waaye que bu saarate Isa bi raakibil jamal Isa moom it bégaloon nitam ñu ne am na yonent bi ñëw sama gannaaw bokk na ci ay warwaayam mooy lu ñuy tuddee gëlëm muy jamal. boo demee ba tey yonent yàlla Suaybu dikkoon na ca sol kifli kasaalika ñoom ñëpp waxoon nañ leen ne yonent bii ñëw ci mujjug jamono yonent la boo xamee ne tabaarakallahu dafa bokk ci ay warwaayam muy gëlëm. boo demee ci yonent yàlla Suaybu ak sul kifli yëpp kañ leen waxoon ne mujjug jamono dana ñëw ci ay yonentu dañ leen am na ñaar ñoo xamee ne danañ yor warwaay kenn ki mbaam la kenn ki gëlëm kenn ki nag ibnu Dixyata dane ki daan war mbaam ma mooy Iisa ndax Iisa bokkoon na ci warwaayam fu mu mën a jëm mbaam la daan war waaye kii war gëlëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy ki nga xam ne bu ñëwee bu ko yàlla yónnee nguur gu nekk Babil moo koy mabbu si kon gis nga ko kon bokk na ci biraakibil jamal yonent bi daan na war fas lu ñuy wax faras daan na war mbaam kon yëpp aaday arab yi loon ndax moo doon seen oto yi afalaa yansuruuna ilal libili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at yàlla léegi buy misaal rek ay kawteefam da koy misaal di ko jaaree ci gëlëm ndax keemaan yi ci yàlla def lépp lu yàlla bind moo ci ëpp yàpp gën cee ñeme coona te bari ay keemaan lool kon daal gëlëm kooku murakaba lil arabi la yaxtasu bihim laa yansabu ila xayrihim buñ ne gëlëm arab yi rek ko tax a jóg war waaye arab yi la yàlla jégleel leen ko waaye nag duñ ko askane di ko jëmee ci keneen ku bokkut ak arab yi kon yonent bi bokkoon na ci ay warwaayam mooy lu ñuy tuddee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy raakibil jamal ni mu nekkee raakibil ba'ir noonu la nekkee ba tey raakibil jamal fu mosaana jëm ci xar yi moom la daan waree moom la daan war xare bu mu mën a jëm rek gëlëm lay war nak noonu boo xoolee gàddaay gi sax ba muy dem gëlëm la waroon moo Seydina Abi Bakrin Sadiq fu mu mën a jëm rek ni nga xam ne tey yow foo mën a jëm ci Sénégal rek oto ngay dugg paas wala nga am sa oto duy ci essence dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak arab yëpp noonu lañ meloon ci gëlëm. jamal nag ñoom yaaram yi duñ ko wax lu dul gëlëm gu mag buñ ne al jamalu rek kooku al kabiru minal ibili day fekk mu doon gëlëm gu mag gu am doole lool gu rëy lool gu mën a xëcc lool moom la ñuy tuddee baatab jamal. gëlëm goo xam ne guddeeg bëccëg ci yam guddi gi la dàq rañaan bëccëg gi itam la dàq rañaan waxtu woo ko waree rek waxtu woowee mën na laa yóbbu foo jëm te du taay mukk nag kooku la ñuy wax jamal. moo tax mu ne yow sunu borom noo ngi la ñaan yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad yàlla na nga sëlmal ca moom kookoy kan mu ne raakibil jamal mooy aji war gëlëm gu rëy ga gëlëm gu mag ga wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wa kamil yàlla na nga matale lii ñel ma bi jaay ci darjam aniyata li ma yéene yëpp di ko bëgg ci àddina ak àllaaxira wa amal ak li may mbébét yëpp ci àddina ak àllaaxira yàlla julil ci waa këram ak saabaam yëpp waaye nag yàlla na nga matalal ci darja yonent bi lépp lu ma yéene te bëgg mu mat lépp lu may mbébét ngir bëgg cay jot nag ma matal lépp ndax nit ki yéene rek la am ak mbébét su ko defee nag leneen la ci des nga bàyyi ko yàlla. allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di jula wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad raakibi naaqa mooy aji war naaga gu jigéen ga wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam bi fiix li may jëfee kulli ma lépp loo xam ne amarti ni digal nga ma bii ca moom waaye saa tàq di borom am kattan ci loolee nga ma digal mu ne yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ca war waayam ya muy an naaqa nag boo ko déggee moom gëlëm gu jigéen lay ne
buñ na annaqatu rek kooku ba tey mooy al unsa minal ibili naaqatallahi wa suqiyaha jàng ko ci diggante yonente yàlla saalihu ak nitam ña ci kawteef ga yàlla fii ñu ca ñoom ci gëlëm googu kon bokkoon na ci ay war waayam muy amoon na gëlëm gu jigéen gum daan war yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca war waayam mooy ki daan war naaga gu jigéen ga yàlla na nga julli ci waa këram saxaabaam yépp sëlmal ca ñoom yàlla na ma defee ci dara jàmm lépp loo ma sant ma di ko jëfee lépp loo ma digal ma di ko topp waaye nag yàlla na ma ci defal kàttan ndax yàlla lim digle bari na lool kàttan rek mooy tax nit ki def ci lam man donte lépp kenn mën koo matal waaye boo amee kàttan boo defee loo xam ne tabaarakallaa man nga ko day mel ni def nga lépp waaye ñàkk kàttan mooy xañ nit ki lépp bu nga jàngal suratul baqara yonent bi bokk na ci lam doon ñaan in nasina aw aqta'na rabbana wala tahmil alayna isran kama amaltu ala llaziina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata yàlla bul ñu yen bul ñu togg loo xam ne amuñ ci benn kàttan donte sax dafa dëppoo ak li nga digle waaye te amuñ ci kàttan bul ñu ko togg maanaam daal nag ñi togg loo xam ne daal danañ am kàttan ci man koo matal sarta yépp moo tax nag mu ne jullit ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moom mi nga xam ne mooy ki daan war naaga gu jigéen ga yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp yàlla na ma defee ci darajaam lépp loo ma sant ma koy def di ko jëfee te bàyyi lépp loo ma tere waaye nag la ma sant yépp ma am kàttan ci def ko yàlla na ko yàlla defal ñu nit kon yonent bopp mooy borom naaga gu jigéen gi loolu ba tey jeexiyatu nee na min asma'i fil kutubi saalifa dafa bokkoon ci turu yonent bi tarotoon nañ ci téer yi fi jiitoon yonent yi daan ko bégale seen nit dana war naaga gu jigéen dana war ba'ir dana weer gëlëm yu góor yu jigéen daal dana ko war ndax naaxa moom góor gu gëlëm gu jigéen la waaye nag jamal ak tabarakallahu ba'ir mën nañu doon gëlëm yoo xam ne yu góor lañ allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad raakibi najib ka daan war gëlëm gu ñuy wax najib tànneef la gëlëm gi moo bindoo woon noonu moo meloon noonu la guddi ji lool doon tànneef gaaw lool bari kàttan lool bari doole moo tax mu ne julil ci yonent boobu sunu sang te sëlmal ci moom mi nga xam ne raakibi najib mooy aji war naaga ga wala ali yàlla nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yépp wax fi yàlla nga jégalal li ñeel ma bi jaay ci darajaam wakun yàlla nga nekkal yow yàlla li ñeel ma waliyan doon kuy méngoo sama mbir wa habib ta doon ki nga xam ne mooy sama soppe yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur yi ñu ko daan woowee mooy raakibu najib ba tey moom it ñëwoon na ci kutubu saalifa nee nañu tur yëpp dafa ñëwoon ci kutubu saalifa ñi wane daal bokk na ci ay warwaayam raakiba najib sëñ bi indi na ko ca xasida gu mel tey sur asib ay saaxibil xadibi raakibi najib mooy ka daan war naaga ga kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon daal ci jamono yi nga ne amoon na pasiro amoon na xeeti taxi yi yenn xeeti oto yi xew léegi yëpp te bari ay tur boo ko doon misaal daal nga ne gëlëm yam yoroon benn bu ci nekk am na nu mu tudd ci jamono ji oto yi gën a seer oto yi gën a baax bu doon ci jamono arab yi da nga naan gëlëm yi gën a seer gëlëm yi gën a baax moo xam ci ay góor ki jigéen yëpp loolu yëpp lu arab dana am ci gëlëm rek tabaarakallahu yonent bi amoon na ko moo tax kon bokk na ci turam ya mooy raakibin najib ngir gëlëm gam daan war moo tax mu ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadim turam di muhammad raakibin najib kay aji war gëlëm ga nga xamee najib la mooy tànneef la gëlëm gi la ñuy laqabee loolu wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yépp wax fi yàlla na nga jéggalal lii ñeel ma bi jaay ci darjaam lépp lu ma la mos a def rek jéggal ma ko ci darja yonent bi ñu dul yàlla na ko yàlla defal wakun yàlla nga doolee nekk lii ñeel ma waliyan doon kuy méngoo sama mbir wa habib te doon sama soppe yàlla fu ma nekk rek na nga yor sama mbir ci biir activité waaye doon sama soppe allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad arrahma mooy jëm yërmande wa ala ali na nga julli ci waa këram ñëpp wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam sa istiqaamati may borom jub kocc waaye sama ak kaaraange dégg nga yow yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy arrahma ndax lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da di yërmande
taaram daal moom yonent bi liñ ko melalee te moo gën ci taar yëpp kooku mooy yonentu bi yërmande moo tax nag ki ñëw Abubakar ibnu Tahir ne daal sayana allahu taala muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bi siinati rahma nee daal sa dëgg-dëgg daal yàlla mu kawe mi ngi taarale yonent bi koddaayu yërmande yàlla bim nam ma solal yonent bi taar bim ko nar a defal taar bi daal ca dëgg-dëgg mooy yërmande ji yàlla def ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci nag ne yonent bi fa kawnuhu wa jami'a samaa'ilihi wa sifaatihi rahmatan alal xalq mu ne mboolem lim lamboo ak i meloom yëpp yërmande la ci mbindeef yi daal ne wa xayaatihi sax rahmatun dundam yëpp yërmande la waaye wa mawtihi ba tey rahmatan nee na faatu gi faatu sax kooku yërmande la dégg nga kon xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum moo tax yonent bi daan wax ne sama dund moo gën ci yéen yiw la ci yéen sama faatu moo gën ci yéen yiw la ci yéen parce que dundam yëpp kooku yërmande la waaye faatoom itam wan gannaaw aw xeetam kooku yërmande la. moo tax na mu ne yàlla nga julli yow sunu borom te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy yërmande mboolem bindaafoon yi dundam ak faatoom yëpp kooku yërmande la ci ñoom. yàlla nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darja yonent bopp may borom jub kocc waaye am xas ma mooy mucc mooy nit koo xam ne day am kaaraange gannaaw bu mu jubee ba noppi kenn du ko mën a lor te kenn du ko mën a yàq te moom it du yàqu yàlla musal na ko ci yàqu ak yàqule. allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkkit julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad rahmatil umma mooy yërmande xeetam yépp wa ala ali na nga julli ci waa këram wasam bi ak saabaam yëpp wa taqbal yàlla nga nangoo lii ñeel ma bi jaay ci darjam ku la xidma bépp liggéey boo xam ne liggéey naa ko rek jëmee ko ci yonent bi yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca mooy rahmatul umma mboolem aw xeetam yëpp kooku saxaawi yu nettali na ko mooy li yàlla wax rek wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yërmande daal mboolem aw xeetam rek ak ñurut aw xeetam ñi ko fi jiloon sax yërmande la ci ñoom waxoon naa la ba ci bàyyi ma yi ba ci jamaat daal yi ba ci xeeti garab yeeg ñeent yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñoom kon yërmande gi dafa ëppoon ci aw xeetam waaye jéggi na aw xeetam kon kooku mooy rahmatil umma kon nag képp ku bokk ci aw xeetam war ngaa sant yàlla rawatina yàlla boole la nag nga topp sëriñ bi nga xam ne yërmande jooju moo nekkoon ci moom mu am ko ci baxtaa sax ba ci ñi ko widdoon moom sëriñ bi yóbbu ko ci géej ga yërmande gi la leen ëmbal cofeel goog la leen ëmbal kon roy na yonent bi ci yërmande ci mboolem aw xeetam moo tax mu ne yàlla ko julli ci yonent bi di sunu sang yàlla nga sëlmal ci moom mi nga xam ne mooy sunu kilifa turam di Muhammad mooy yërmande aw xeetam yëpp waaye yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma nangulee man borom Tuubaa ci darja moom yonent bi lépp loo xam ne xitma la boo xam ne def naa ko di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom ñoo ngi la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad rahmatil alamin mooy yërmande mboolem bindaafoon yëpp wa ala ali yàlla nga julli ci waa kër Musa bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam minal ulama yi ma bokk ca borom xam-xam ya arasikhina ña way sax ci xam-xam yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam yi ko daan mooy rahmatan lil alamin ba tey mooy ila rahmatan rek lil alamin ak alquran wax dégg nga kon yónni gu ko yàlla yónni yëpp mbindeef yëpp kenn génnut ñëpp rek booy xool yërmande la ca ñoom kon yonent ba foofu rahmatun li jameel xalqi al mu'minat bil hidayati ana nan la doone yërmande ci mboolem mbindeef yi gannaaw bañ ko waxee mooy ki gëm yàlla da koy gindi kon kooku yërmande la ci yow bu dee wal munaafiqu bil amaani min al qatli naafiq bi yërmande gi yonent bi am ci moom mooy amaanu la min al qatli day am kullite mooy kenn du ko ragal kon gis nga naafiq lu muy doon naafiq doon du ëllëg safara mooy dëkk waayam waaye wal munaafiqu bil amaani min al qatli naafiq yi xam ngeen fu de kenn du leen rey te ñu ngi ci pénc mi dégg nga waaye wal kaafiru bi taqidil asaabi anhu gis nga yiifiir bi
yërmande gi yonent bi nekk ci moom mooy bu weddee duñ ko mbugal dañ ko yéexee dañuy xaar ab diir ba xam dana tuub ak yi caaju kon gis nga kooku yërmande jooju moo dox diggante ak yonent bi loolu rek la bu fekkoon ne ku weddi yàlla rek ñu rey konoon dañuy wax ne kon yonent bi yàlla amul yërmande ci ñi weddi yonent bi amul yërmande ci ñi weddi waaye nag ki weddi sax dañ la fi bàyyi yéexee mbugal mi ci yow. adduna mën nañ la fee bàyyi ngay caaxaan di fo boo dajeeg yàlla nag mu door laa mbugal ci mandoom waaye fekk yaa ngi weddi nekk ci adduna rek yàlla mën na laa bañ a teg xëyti mbugal yi ak jafe-jafe yi. kon yonent boobu rahmatan lil alamin la mooy yërmande mboolem bindee fi yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yi sërmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam ma bokk ca borom xam-xam yu sax ci xam-xam moom la alquran wax maa ilmu taawiloo illallahu wa raasixuuna fil ilmi alquran ji kenn mëntu xam ak firéem ak taawilam bam leer nañ lu dul ulama yi nga xam ne mooy araasixiina fil ilmi foo leen fekk ñi ngi ci xam-xam daal lañ jël seen dund yëpp ñu jeexlu ko ci xam-xam ñooñu xam nañ taawil alquran waaye nag amaa ñu dul ñun mën ñoo xam taawil alquran yàlla ñu boole min al ulama yi araasixiina allahumma yow sunu borom noo ngi ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad arahmati mooy yërmande almuhdaat gada guñ ñi hëddi yàlla almuhdaat gada guñ ñi may ab kado wala ali yàlla nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp waajaan li yàlla nga ma defee bi fii daarin ëdduka laaxira bi jaay ci darjaam saa mi xiratin may borom njëgal wa ridwaanin ak ngërëm wa taxribin ak jege yàlla wa najaat ak mucc yàlla nga julli te salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo tax mu daan wax naan innama ana rahmatun muhdaat hadis bu wér la yonent bi daan na wax ne man may kadob yërmande sëñ bi dana ko tuddee ci xasida bi lu mel ni jaalibatoog da nga fekk mu boole ko ci tur ya mooy rahmatun al muhdaat yërmande ji nga xam ne yàlla daf ñu ko hëdd yàlla daf ñu koo may su ko defee xeej na ko mboolem xeet yu fi jiitoon yëpp may ñu ko boo demee ci abi hurayrata dégg nga wax na ne innama ana rahmatun muhdaat hadith boobu solo na ko boo demee ci at-Tabaraani yu nee ne ba'asat rahmatan muhdaat nee na yàlla daf maa yónni ba tey ma doon ab kado ci yéen boo demee ci ibnu Dihiyata nee na max naa daal inna laaha ba'asani rahmatan lil ibadi waaye laa yuridu laahi wadan dégg nga mu ne yàlla daf maa yónni ma doon yërmande ci jaam ñëpp waaye nag yónnul ko lu dul rek mu doon yërmande ci ñoom waaye li anal muhdi isa kaanat hadiyatu an rahmatan laa yuridu laahi wadan ndax yërmande mooy al muhdaat rek lu la yàlla may ngir yërmeelu ko ngir xool ci kookee kooku ba yowmal qiyaam yàlla mën naa xool ci jëmmam ba doo tàbbi safara naka noonu bëri na mbugal yu yàlla naroon wàcc ci àdduna te jëmmam lay xool ba du ko wàcc wala ñi ñëw ci gannaawam am na ay awliyaaw wala ay xutbu samaan yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bu yàlla naroon a wàcce mbugal ci ñoom lay xool te ñooñu ñoo fi nekkal yonent bi kon kooku daal innama ana rahmaat googu daal dafa wéy ji fi wéy ba jamono ji kon hadiya mooy lu yàlla may nit ki mooy loo xam ne da koo yërëm moo tax mu may ko ndax foo déggee kado rek mooy kañ koy jox mooy da koo xaajoo dégg nga ak ku mën a doon rek kon julil ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad te nga sëlmal ci moom kooku nag arahmati mooy yërmande al muhdaat gada guñ ñi may hadiya waa ala ali na nga julli ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nag ma defee bi jaay fii daarin ëdduna laaxira bi jaay ci darajaam saa maxfiratin may borom njéggal wa ridwaanin ak ngërëm wa taqribin ak jege yàlla wa najaat ak mucc yàlla ëdduna laaxira daal dama bëgg ci daraja yonent bi nga def ma am njéggaluk ëdduna laaxira ngërmande ëdduna laaxira jege yàlla ci ëdduna laaxira mucc ci ëdduna laaxira allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad arahim mooy aji yërëme ji wa ala ali na nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga def xamali sama jëf ji wajal yàlla nga def xamali sama jëf ji bi jaay ci darjam fii siraati mu nekk ci sa biir yoon wa al mustaqim yoon wa da aji jub kocc yàlla nga julli te salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ca turam ya moo di arrahim yonent boobu sunu borom ma ko tuddee arrahim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina waaye raufur rahim rahim ci tur yàlla la bokk la waaye ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk dikkal mbindeef yi ba tey kooku rahim la daf leen yërëm yàlla dafa yërëm mbindeef yi moo tax mu yónni ci ñoom koo xam ne dafay tudd rahim
mu bëri yërmande ci ñoom lool yërmande ñeewantu leen lool moo tax nag mu ne kon nag gannaaw boo jullee ci Muhammad moom di arrahim muy aji yërëmi ji lu ko waay mën a def rek yërmandem ji moo ëpp du mer mukk ñëpp yërmande la leen ëmbal cofeel la leen ëmbal ñeewantu la leen ëmbal yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na nga def sama jëf ji ci daraja moom yonent bopp lépp tegee ko ci yoonu siraatal mustaqiim bépp jëf dañoo bëgg mu dëppoo ni ko alquran digle ak sunna loolu mooy wàccal amari bi jaay fi siraatal mustaqiim yàlla na nga def sama jëf ci daraja yonent bi mu tegee ci yoon wu jub yàlla na ko yàlla defal. allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad arasul mooy ndaw li yàlla yónni ci mboolem bindéef yi ngir mu jotal lañ ko yónni wa ala ali na nga julli ci waa kanam sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi saa xeqtin may borom gore hubbin ak cofeel gu dëgër wari dan ak ngërëm wal xabol ak nangul wal xabol ak lu ñoo xabol te mooy ak nangul yàlla nga julli te salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na turam yëpp muy rasul alquran indi na ko ay yoon yu bari laqad jaakum rasulun rek gis nga ko rasulun mooy ndaw loo xamee ne sunu borom da ko yónni ci ñëpp te mu juddoo ci Makka bokk ci xeeti waa Makka nekk jëmmi nit waaye wuuteeg nag bindeef yi ndax yàlla da ko wax yónni ko ci ñëpp amul kii amul kaa kon kooku mooy ar rasulu mooy koo xam ne yàlla ndawal yàlla la rasul la ñuy wax rek ndaw loo xam ne dañ ko yónni su ko defee ka ko yónni nag mooy sëriñam mooy patron mooy yàlla moom ak ndaw la rek waaye dañ ko yónni ci ñëpp yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an mu ne yàlla nga julli ci waa këram moom rasul moomu julli ci ay saxaabam moom rasul moomu yàlla nag ma defee ci darajaam may borom xetku ku ñu goreel ca safara koo xam ne daal safara siixlu na ko xaraam na muy dugg safara nag ma defee nag ci darajaam may borom gore ca safara waaye di borom cofeel di borom ngërëm di borom xabool ma am cofeel sama digganteeg yow am ngërëm sama digganteeg yow am xabool sama digganteeg yow. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sali yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad rasuli raha moo yonent tub naflaay bi wa ala ali na nga julli ci waa kër bu sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla ma defee bi jaay ci darajam saa balaaxate may borom éloquent mooy ku am balaax wa fasaxa ak rafet làmmiñ lool sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ak salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy rasuli raha waxoon na ko ba tey ca jas bu mooy rasulu raxa waaye mooy rax bu raxa mooy ku yaatu ab tenk waaye mooy yonentub naflaay di ma max na ana lan mooy yonentub naflaay a raxatu kooku mina raxa kooku mooy sawalul masaqati rek wa taabi mooy koo xam ne bi mu ñëwee rek ci la nit ñi bay ko ci lépp luy coono ak tiis xeeti coono yeeg tiis yëpp bi mu ñëwee rek ci la ko fi yàlla jëlee kon yonent boobu dafa ñëw ngir doon yonentub naflaay ndax bi mu ñëwagut nit ñi ci coono rek ak tiis kenn xamul fooy teg sa tànk ndax booba yàlla yónnut benn yonent diggante yonent bi ak yonent yàlla Isaa ñëpp ci ay coono rek ak tiis ci lañ nekkoon bi mu ñëwee nag lalan yeew yi ñi génnee ci yooyu yëpp mu ne kooku nag mooy yonentub naflaay bi mu ñëw la ñëpp am naflaay jógee ci xëyti coono yeeg tiis yi yàlla na ko julli ci waa këram ak sahabaam yëpp yàlla na ma defee ci darjaam ma doon ku am balaaxa ku rafet làmmiñ lool ba tey fasaxa mooy ku leer làmmiñ te rafet la ko lool balaaxa nag mooy ku am balaaxa ku am mafhum ku am balaaxa waaye rafet làmmiñ lool lu mu wax kenn du ko laajte lii yëpp wax noo jas bu dégg nga li muy tàggee yonent bi lay del du ñaanaat yonent bi rek waxoon na ca jas ba tey mooy sool fasaxati waaye mooy rasulul malxami ba tey yi tur yooyu yëpp mu wax ci jas bu daru ko indi fii ci muqaddimatul xidma ba tey mu ne allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad rasuli rahma mooy ndawul yërmande wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam fii daarin aduna ko àlaaxira sa salaamatin may borom mucc wa afiyatin ak jàmm wa neex ma ak xéewal sunu borom yàlla na nga julli te salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad ba tey bokk na ca mooy yonentu boo xam ne ba tey rasuli rahma la ba tey rek ndaw la loo xam ne bi mu nekkee ndaw lu yàlla yónni ba tey yërmande la ci ñëpp comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud nettalee nee na rasuli rahma daal wa max naa xam daal mooy waadihun li annoo arsala rahmatan li ko yàlla yónni muy ndaw li ñëw di ko leeral nit ñi mu leer naññi loolu yërmande la dégg nga ndax yàlla da ko yónni mu doon ndaw
su ko defee nag leeral gi muy leeral nit ci la ko yàlla yónni yëpp kooku dëgg-dëgg am na yërmande ci ñoom ndax leeral gi leen ko leeral dafa bëgg ñu di ko pratiquer su ko defee nag mën a dajeeg yërmande yàlla Abdullah ibn Mas'ud nee na loolu mooy wa max naa daal waadihun ndax li an wa arsala rahmatan kon ku ñu yónni da ngaa war a wax lañ la yónni bu fekkee am nga yërmande waaye nag lu mel ni nga waxoon nit ki na ko demal nga wol ma sàngam ndeke nit ki fàtt na ko wala demut nga defere nag da ko woo mu bañ nga jàpp koog di dóor rek yàlla du def noonu yàlla foo déggee ci alquran danaan ndigal maanaam du jiitu mbugal maanaam mbugal du jiitu ndigal foo fekk ñi ne diw mbugal nañ ko rek dañ koy digal mu bañ ñu doog koo mbugal kii jàng bala ñi ko sañ a dóor day fekk mu ñàkk a mokkal wala muy daw jàng dégg nga suñu borom ne wa ma kunna mu'assibina ata nab'asa rasulan wa isa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa dégg nga kon alquran nee ne wa ma kunna mu'assibina ata nab'asa rasulan wa isa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha faqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmiran yàlla ne na yaram mbugal balay wàcc damay yibal ab yonent mu woo leen bu leen woowee nag ngeen lank yar bi doog a ñëw bu fekkee nag da leen woo ngeen ñëw yar bi moom dama koy tëral fële kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la moo tax Abdoulaye ma soo ne kooku daal ka annahu manqusu rek min qawli Muhammadu Rasulullah moom nga dégg moo tax ñu ne Muhammadu Rasulullah ndawal yàlla la parce que doon ndawal yàlla gim yónni ci ñëpp moo tax mu jottali gim jottali moo tax mu doon yërmande yàlla ci ñëpp kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonentu bi yërmande yàlla na nga julli ci waa këram sahaaba mi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci dara jàmm ëdduna ko àllaaxira mooy borom mucc ak jàmm ak xéewal ëdduna daal naa mucc waaye nag naa fi am jàmm am fi xéewal àllaaxira naa mucc am fa jàmm am fa xéewal yàlla nañu ko yàlla defal. allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te salmal ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammad turam mooy Muhammad rasulillahi mooy ndaw li yàlla yónni wa ala alihi na nga julli ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darajaam salaataka sag julli aliya dégg nga ci man bi laa tanaahi goo xamee ne du am mukk ak daytal yàlla na nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey mooy Muhammadu Rasulullahi rek Muhammad mi nga xam ne mooy ku ñuy sant ci biir ak ci biti ci ay melom yëpp mooy ndaw li yàlla yónni ci mboolem bi def yëpp amul kii amul kaa kon nag yàlla na ko julli te salmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga xam ne yàlla da ko yónni ci mboolem bindeefam yi waaye na nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na ma wërsëgalee ci darjaam yàlla na ngay julli ci man julli ci yàlla gu tukkee ci yàlla jëw ci sëriñ bi nag xéewal la rek njéggal ak yërmande lay lamboo rek moo doon bilaa tanaa yàlla war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darja yonent bi salaataka sa julli alee ci man bilaa tanaa gu dul am daytal ku ne xam ne yàlla bu jullee ci sëriñ bi loolu yërmande la ak njéggal ak xéewal rek allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sulu yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad rasulil malahimi mooy yonent bi nga xam ne sunu borom da koy yónni waaye nag muy jihaad ci yoonu yàlla mooy yonentub jihaad bi wa ala ali na nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam indaka fa yow misla kulli musalin ma mel ni kem bépp aji julli muxlisin ku di aji sellal def ta yàlla tax qaa'imin ku ji aji taxaw guddi di ko naafale saa'im ku di aji woor bëccëg yëpp loolu ñaan gu kawe la yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad waaye na nga sëlmal ci moom bokk na ca lañ ko daan woowee daan nañ ko rasulul malahim ba tey ñëw na ca jës bu muy rasulul malham malahim jam xoole ci malhamatu bi fat il miimi kooku wa huwa mawdihul qitaali ndax li annoo arsala bil jihaadi wa sayfi mooy barabu xeex bu demaan ca xare ya barab ya ñuy taxaw mook ay saxaabaam ndax dañ koy yónni ngir muy jihaad moo tax ñu koy wax rasulul malahim malahim dana tekk ba tey yónent bi nga xam ne dafa judd rek indaale ay xar baax kon yónent boobu mooy rasulul malahim mooy yónentub jihaad bi dafa ñëw barab yu may xeexee faaw mëntu ñàkk muy jihaad di yor jaasit di yor ay ngàndaay yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci ay saabam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci dara jàmm fa yow yàlla ma mel ni képp koo xam ne day julli
di sellal julli ga wala benn muy taxaw guddi yëpp di ko naafale ngir yàlla tax te di ko sellal wala muy wóor bëccëg ngir yàlla tax di ko sellal moo xam koor goo xamee ne koor weeru koor la wala kooru gàtt nga la loolu nag tabaarakallaahu ñaan ko kawe la yàlla na ma defee ci daraja yu ne di fa yow yàlla nga xam ne boo demee fa yàlla sëriñ bi képp kuy julli te yàlla tax wala ngay woor te yàlla tax wala ngay naafale ci guddi di ko fanaanoo te yàlla tax mel na ni boo demee fa yàlla sëriñ bi moo lu féete kaw moo tax noo jànni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi ànd ak fa yow yàlla misla kulli muslim mu mel ni que bépp aji julli muxlisin ku daa ji sellal julleem nga te yàlla tax qaa'imin ku daa ji sellal naafaleem te yàlla tax saa'im ku daa ji woor te yàlla tax lépp lu waaye di def rek boo amul muxlis rek mooy amul solo baaxul moo tax yëpp rek muslim gi day ànd ak muxlis qaa'im gi day ànd ak muxlis saa'im gi day ànd ak muxlis naafale yaag woor yaag julli yëpp day ànd ak muxlis kon muslim mooy julli yàlla digle farata yëpp ak naafale yëpp qaa'im nag mooy kuy taxaw guddi di naafale saa'im nag mooy kuy woor mën naa doon kooru gàtt nga yëpp waaye lépp ku koy def rek boo ci mën di def rek day aju muxlis moo xam farata yeeg gàtt nga yeeg yëpp day aju muxlis jaamu yàlla gu ànd ko muxlis rek gu àndut ak muxlis rek mooy du baax ndax wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina moo ko waral. allahumma yow sunu boobu nag la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad arasid mooy aji jub ji wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam misla kulli sa'id ma mel ni kem bépp aji texe yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy muhammad bokk na ci turam yi moo di ar rasid kooku min asmaa'illahil husna ba tey dégg nga ar-rasid mooy ku jub rek kooku mooy wax wa al istiqamatu fil umuri bi maxnaa asadu ay mustaqimun aw bi maxnaa mursidun ay haadi rek mooy wa innaka la tahdi ila sirati mustaqimin ba tey mooy ay tarsidu ila diinil qayyimi mooy kii gindi nit ñi di leen jëmee ci yoonu dëgg yoonu jub bi kocc dégg nga kon kooku tabarakallah waaye nag woo gim leen di woo dafay maslante ak ñoom rek du xeex ak ñoom du xuloo ak ñoom kooku mooy ar-rasid mooy ku jub kocc gi yow yàlla kon nag yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa tabarakallahu turam di Muhammad mooy aji jub ji yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam ma mel ni kenn bépp aji texe képp ku texe rek yàlla na ma defee ci daraja yonent ma mel ni kookee toll ak moom daraja waxoon naa la dem na ba wax ne yàlla yëkkat ni ko ci kaw mboolem ñu texe ñi wax na ne nag bu yomal xiyaam wali li ñuy gaaw bu ñëwee danañ ma fekk ci kanam yàlla dégg nga kullu waliin lil jinaani yabtadir allahumma sunu borom noo ngi li ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad arafiix mooy aji yëkkatiku daraja ji wa ala ali na nga julli ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee di jaay ci darajaam misla kulli safiix ma mel ni kem bépp aji ramu yàlla nga julli faw te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy muhammad bokk na ci tur ya mooy muhammadin rafiix mooy ku yëkkatiku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla waxoon rek wa rafaxnaa laka zikraka ñun yàlla ñoo yëkkati saw tur lëkkali ko aw sunu tur defe naa ne yëkkati moom foofu la yem bépp yëkkati yàlla nu mën a yëkkati yonent bi rek yëkkati boobu moo ko ci gënal booy noddu mantu ñàkk mukk nga tudd yonent bi booy liqaam lépp looy def rek ba ci taay ak lépp biir julli gi yëpp ay yoon da nga ci tudd yonent bi booy noddu da nga ko tudd kon war a fax naa laka zikraka kooku mooy arafiyan mooy ku yàlla yëkkati aw turam lëkkali ko aw turam yëkkati moom defe naa ne buñ la yëkkati rek yëkkati daraja foofu la yem te loolu moom rek la ko yàlla jagleel yonent yeeg malaayka yeeg ñëpp ci yem nag moom rek la yàlla jagleel yëkkati aw turam kon yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku muhammadin turam mooy muhammad arafiix mooy aji yëkkatiku ji mooy ku yàlla yëkkati aw turam lëkkali ko aw turam yàlla yëkkati turu yonent bi lëkkali ko aw turu boppam moom yàlla rawatina muy allahu wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram bu sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla ma defee bi jaay ci daraja yonent bi misla kulli safi ma mel ni kem bépp aj ramu ndax bu yomal xiyaamee yonent yi danañ ramu seen dong yi dana am ñu fa ramu waaye itam yonent bi dana ramu saaba yi danañ ramu nit ñu baax ñi danañ ramu xutbu samaan yi danañ ramu ñëpp danañ ramu mu ne nag ma def ci daraja yonent bi képp kuy war a ramu ëllëg yomal xiyaam rek ma mel ni kookee tolloog moom daraja te loolu ba tey dem na ba wax ne suñu borom yëkkati na ko ci kaw képp kuy ramu waaye suñu borom dégg nga jox na ko ak ramu waaye yonent bi may na ko ak ramu wahabali xayral wara safaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen ci bindee moo may safaatul kubra ga nga xam ne moom la ko yàlla jagleel